ay xale yu ndaw am seen liberté bopp di toppi góor di faranti góor ay xale yu influenceurs yi yërëm leen seen bopp seen yaay yi yéen a manqué ñàkk fayda mënoo jur sa doom am ak moom am sa doom am ko juróom-ñeenti weer seen waajuri góor yi tamit xaw ma gaañ mais yaay ji toppatuñu xale fuy fanaan toppatuñu appartement bi di jël topp xam nañu gis seen àdd ala xaaj bi ñëw wala sama doom ngi voyage xale bu ndaw avion yi nga jàppee ko taxi liggéey avion nekkoo hôtesse jàngoo jàng boo xam ne war naa la mën a may visa Dubaï nga jàppee ko Thiaroye France nga jàppee ko Tilène Makka bi nag dangeen koo di yàpp normal ci ay xale yu ndaw tollaguñ fenn bañu seen i yaay ba ñu toll foofu ñu ngi toog seen sëy mënuñoo jël taxi wërsëg nag yamul waaye nag wërsëg ak fi nga koy amee ak ni nga koy wutee ak ni nga koy lijjantee seen yaay téye leen seen doom yi seen doom yaa ngi yàqu xaaj bi leen di jox amul leen lu ci law ci góor lañ ko jël liggéey 1 million amul liggéey ñu oto range liggéey bi góor du la may 1 million toog di la seetaan du mënul nekk ci àddina bu la ko mayee dina laaj ci awra te daf ko koy jox xale bu tàmmee xaaj mënoo fexe bu tookee gisul 1 million day joxe awra na xale yi réglé xale yi influenceurs yi yéen a ngi yàq àddina yéen a ngi tas àddina te doo dégg coowul influenceur da ngay dégg doo dégg coowul xale bii mi ngi jàng ci école doo ko dégg influenceur rek ay xale yu ndaw xale yi fa lay toll ba dégg influenceur sinap am 15 bi ñu naan influenceur la seen yaay influenceur la ñu naan waa sama doom ji influenceur booy lan téye leen seen bopp ngeen réglé yéen nekk dañuy dégg ci coow li réglé leen ngeen